mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ngeen nuyoo bu teey bu jullit ak moroomam bu taalibe ak moroomam di leen sant ci daje bi ak yéen ji ngeen am daje fii waxtaane lislaam ngir jëmm yàlla azza wa jalla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu du ñaan suñu borom defal nu suñu jotaay bii mu di jotaayu mucc di jotaayu yiw di jotaayu jàmm di jotaayu texe adduna ak àllaxira ñaan suñu borom def képp ku jóg ba ñëw fi tànk yi nga jóg ba agsi fi ak yi ngay delloo suñu borom def ko ay daraja ca àjjana yawmal qiyaama moo di jotaay yu am solo yoo xam ne jullit bi war nañ koy faral a daje ñu ko taalibe yi ñu tam ndax njëriñ li ci mën a jóge ak fii mu toll ci jamono bi ni njëriñ jafee ndax mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy Cheikh Ahmadou Bamba ku ci nekk ñee nga jullit ñi ba tàyyi ci jamono ji mu jëm muy jamono joo xam ne fi mu toll ak si nañ ci ba noppi te mu ne ci biir waxtaan wi daan gis ne mandarga yi ñu joxe woon ci mujj jamono egg nañ ci yàq bi matale adduna sëpp Sénégal demee ci biir adduna ci yàqu bi ne ab dun boo xam ne dafa nekk ci digg géej géej yëpp di ay yàqu-yàqu dun bi képp di fa suuf Sénégal demee noonu te li ko waral xam ngeen ko daan waxtaan ba àgg te ngir ngëneelal yàlla ak baax bu mu baax tedd ci Sénégal tax ñu am loolu ñu seet loolu ne doomu aadama dundam dafa gàtt te lu muy jëriñoo ëllëg fii la koy liggéeyam te gàtt gi dundam gàtt lu mu gàtt lim ci jublu ci aajo boppam yoo xam ne addunaa ko laaj gën a bari gannaaw loolu yi koy xëccoo yi xëccoo xolam di xëccoo ay bëtam di xëccoo itteem fekk del kaw suuf mu war a bëri yooyu yëpp ba def aw sasam liggéey yoo xam ne ëllëg yaayoo may seen ci biir bàmmeel bi mu nekk nga xam ne ci lañ koy fayee lam liggéeyoon lépp ba balay saa taxaw jëfam bañ a jeex ba ba saa di taxaw bu seet yàggaayu traayu bàmmeel mooy la tiis soo xam ne dara du fekk doomu aadama lu dul la mu dawaloon rek doomu aadama di koo xam ne yi muy bëree ci kaw suuf bari koo xam ne li mu koy yóbbu mooy li ñu tuddee mawtul qalbi mooy deewu xol xam ne mooy waral ak texee di bu sax xol dafay dee te bu dee rek ñu alquran tuddee nag kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun doomu aadama jëf di mu jëf wax di mu wax xalaat bu mu xalaat mu mu xool am na lool tâche bi ñuy def ci xolam bu bariwul tudd yàlla bariwul liggéey bu baax bariwul jëf di koy nàmm di ko raxas day mujj ñu kukk ñu laay boobu bu ca taxee te dara dindiwu ko day mujj ci xol bu dee bu xol dee nag borom dootu dégg waar dootu dellu ci boromam lu baax dootu ko saf day topp bànnee xam rek du geesu gannaaw mukk ba keroog dee di ñëw jamono bi xër not leen xër ci bëgg àdduna ak ñi mu làmboo not xol yi xëccoo am wóor ci po wóor ci jëllale fàtte yàlla fàtte ëllëg fàtte génn ko fàtte traayu bàmmeel fàtte jéggi siraat fàtte bis penc ba doomu aadama yépp di daje taxaw ci kanam yàlla
ku nekk mu dina pay ta jëf yàqu bii di gën a bari di gën a mat rek ba maanaam di gën a nuur rek muy li seytaane waxoon bis ba ko suñ boroom alagee génne ko diwaanu malaayika yi def ko moom iblis muy kilifa ak seytaane yépp la aqudanna lahum siraataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajid aksarahum shaakiriina seytaane wax suñ boroom ci bis boobu ne ko sa yoonu dig lii nga xam ne ku ci jaar mucc te ku ci jaarul doo mucc danaa ci galangu danaa ko ñàkk ba kenn du ci jaar bindee fii danaa yow jógee ci kanam jóge leen ci seen gannaaw jóge leen ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ jóge leen kaw jóge leen suuf danaa ànd ak seen deret di daw di leen xiir ci lu leen du lor te duñu la fàttalikoo ci mukk duñu sant sa xéewal gi mukk duñu fàttalikoo ëllëg mukk suñu borom ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan waaye nag sama jaam ñu ma tànn tëgg ñuy samay jaam doo mën ci ñoom dara seytaane nag mer ngam bu bis booba ba léegi du nelaw du wàcc du yendal du noppalu fas yéene yoon wu mu jaar ñëpp jaar te fa mu jëm ñëpp ànd ci ak moom ba du wéet loolu rek di liggéeyam te du tàyyi mukk ñu loolu amee jamono yàqoon ni yu ñuy tuddee al murid mooy kan daan ko waxtaane te ñu waxtaane kon moom dafa war fu mu toll di delloo ci xelam tey bañ a wuuteeg tey fexe ba wuuteeg waa jamono ji bañ a roy ci ñoom bañ a jaar seeni tànk buñ ko xucc mukk jëmee ki ci lu mu xamul ndax lan koy indil ëllëg ndax ki ñu tuddee al murid dara war koo itteel lu dul gërëmal boroomam Cheikh Ahmadou Bamba nee na idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada nee na ki nga xam ne moo jëm ci yàlla mooy al murid mooy kii jox boppam yàlla kii jaay bakkanam ak alalam ak nooflaayam yëpp mu jaay ko yàlla jënde ko tedd ngay ëllëg ak texek ëllëg ak nooflaayu ëllëg ak jàmmi ëllëg mu jaay ba moomatul boppam moomatul dara am nekkam mu jox ko yàlla amatul dara kooka moom lañu tuddee al murid mooy donop saxaaba yi bu demee ba ci biir waxtaan yi daan waxtaane yonent bi ak saxaaba yi ni ñu demee ak sëriñ ak taalibe yi bu murid bi seetee mais dund gàtte ñu soxla yi baree ñii xëccoo xolam di ko xiir ci lu koy lor ñu ñu baree te mu leer ko ne mbindeef moom ci biir suuf rek la jëm ci suuf rek te képp ku dee rëccu ak loo farlu loo amul njàmbaar boo duggee ci biir bàmmeel da nga ne su doon léegi de am na fu ma jaaroon du ma fa jaaraat te am na lu ma sàggane woon du ma ca sàggan am na fu ma sonne woon du ma sonn du ma noppalu kon ndax doomu aadama ji nag da nga ñëw ci sam kan sa bàmmeel boobu xam ne dara du la defat lu sa jëf daan waxtaane ci biir borom sëriñ ak taalibe loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daawul dañ di ko fàttali jaam ñi di wëlbati seenu gis ak seen xalaat ak seen xol di jëmee ci loolu la Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu yeete na ba tàyyi fàtte jaam ñi di leen fàttali fu ñu toll yooyu nekk ci seen kanam ndax ki ñu tuddee al murid mooy donop takk sëriñ bi mooy donop yonent bi sallallahu taala kon bi suñu borom ne inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan bi tawrati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdihi min allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-'azim yàlla jënd na ci way gëm ñi seeni bakkan la jënd ak seeni alal maanaam seen deret ak seen alal mu jaay leen ko àjjana ñuy xeex ci yoonu yàlla xeex bi di ñaar
jihaad badani ak jihaadu nafsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee jihaad bi nga xam ne da ngaa fab jeex ànd ak sa gànnaay di xeex ca noonee ngir bëgg a yëkkati baatub yàlla di wut yi ngërëmam mu tuddee ko jihaad ju ndaw jihaad ji mu tuddee jihaad ju mag mooy jihaad ji ngay xeex ak sa bakkan ji ngay xeex ak seytaane ji ngay xeex ak bëgg adduna ji ngay xeex ak sa bànneex moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee jihaad ju mag ji mooy jihaad ji gën a jafe mooy jiite xel doomu aadama kon saxaaba yi sëñ Tuubaa daf yonent ni ki taal bi sëñ Tuubaa daf leen a mas a xamal ne leen ci saxaaba yi ngeen war a roy ndax ñooy seeni baay ci diine loolu muy jamono ji nga xamee ne ba mu demee moom sëñ Tuubaa ba xam ne adduna ci boppam wan na gannaaw adduna ba adduna wan ko gannaaw adduna wan ko gannaaw bu mu yàgg mu dellu seeti di ko xiir mu gën ko wan gannaaw mu dellu wanati ko gannaaw ba dellu seeti mooy jamono ji nga xamee ne su borom jaxase na ko doomi soxna yi ba jubóotul ak ñoom mu jaxase ko ceddo yi ba jubóotul ak moom masa bañ seytaane fu mu toll masa bañ bànneex fu mu toll masa bañ nooflaay fu mu toll masa bañ nelaw yu bare ak rengaay fu mu toll keroog bis ba nga xamee ne atte bi toog ji atte loon ma jaxate maanaam buur boobu ñuy wax Lat Joor te moo doon ba xeexee Samba Sadio te ñu jàpp te ay jaam te ci bokkoon ci kàngami Lat Joor yi te jébbalu ci seen Tuubaa mu ne ko jaam yooyu na nga leen bàyyi ñu dem dal di firi àtte ba loolu xewee nag ceddo yi ci des dal di gis ne kes kenn ci moom dafa xaraamal jaam yooyu jàppoon ci Samba Sadio te sa bi dégg ngeen ko ba tàyyi waaye bi nga xamee ne loolu am na te ñoom ceddo yi ñu aajowoo gis sëñ Tuubaa di ko laaj ndax li nga def ak li nga wax weddi li nga xam ne sëriñ see ko àtte ba ceddo yi nga xam ne tuub nañu ak ñuy tuubul ñëpp ànd ci loolu nga dindi ko yow dañoo bëgg a xam ana foo ko sukkandiku xam ngeen daje ba bi nga xamee ne jéem Lat Joor ak ma jaxate kale jéem gis sëñ Tuubaa nangu ko yonent yi mu daan yónnee ak leetar yi yëpp mosu ci yenn nga wëlbatiku dox jëm ci moom leetar ba ci mujj daf ko xamal ne rus naa malaayka suñu borom yi di ma gis may jéggi ay jéego jëm ci buuru àdduna waaye bis ba nga xamee ne Lat Joor ànd naag ma jaxate kala ñuy tukki ba jaar ci dëkk bi sëñ Tuubaa nekk mu fàttaliku moom sëñ Tuubaa ne ma jaxate kala bon mas na koo xamal xaraf te téere yi nee ñu man allamaka xarfan ko mawlaaka te itam xaritu Mamour Anta Sali la woon mu sàmm wala woo tax mu jóg dem di nuyu ji ma jaxate kala ba mu agsee te fekk ñu lal ñi ak tàpp yi bu mu cee dëgg nangu mu cee toog mu toog fa suuf bi nga xam ne ma jaxate kala nee na Lat Joor sunu waa ji dee ngi nii ba mu firee sunu àtte ba noppi jéem a daje moom mënu ñoo fexe ba toog ak moom te ji nag yàlla dogal na lii ndax sëñ Tuubaa bi mu toogee ba yàgg fàttaliku na ne daañu defe ne kat Lat Joor nee ko tax a jóg te moom waxoon na ne rus na malaayka yi jàlloog moom muy dox jëm ci buuru àddina mu dal di wax ci làmmiñam ne leen yow kat ma jaxate kala yaa ma tax a jóg ndax doon la ziyaare ndax wëngër yi nga am ak sama waajur ak xaraf yi nga ma jàngal buur ba nit Lat Joor dal di xam ne dafa bëgg woon nit ñi ne leen Lat Joor taxu koo jóg lam waxoon ne buuru àdduna du dox jëm ci moom ba tey ca loola la nekk Lat Joor dal nag léegi ma jaxate kala nanu tekki li suñu kóor dal ne waaw kon nag waaw yow day jaam yi nga xam ne da nga newoon fayul bor takkul sëy deful asaka te ajiwul màkka lana waral nga wax ko mu ne dañ leen a tooñ ñu di ay jullit kenn warul a jihaar ak ñoom ñu jàpp leen ñu ne ko at de Ahmadou Seck moomu kat xamle nga ñu ne dafa woote woon ak yonent ne yonent la kon nag deretam dagan na man lay waxee ak moom jihaar ak moom rey ko te alalam ku ko leen sañ ko yóbbu mu ne leen ana du leen ko wax ma jaxate kala ne ko moom kat waa Kajoor a wax loolu mu ne ko waa Kajoor kat doyu ñu seede ci moom bu ñu delloo ci téere yi ndax ñoom la ñuy xareel kuy xareel nit mënatoo koo seede mu ne kon nag waa Samba Sadio ko wax mu ne ko waa Samba Sadio it xamuñu ci dara ndax ñoom yëguñu lu xew dañoo gis rek gawar yi jóge leen penku ñu jóge leen fawwu daal di daje di xeex amatul lu mu ca teg mu ne pat xam ngeen nag bis boobu bi loolu amee te nga xam ne ma jaxate kale nee na ba yow fi la doom ji doon nañ la jàngal di la woon yoon léegi yaa nu raw yaa nu gën a xam yàlla jiitu nga nu fa
moo ngi topp ci sa gannaaw daal ne pat xam ne wax ja dog na foofu sëñ bi daal di jóg dem keroog bis boobu la daal di xam ne nag muy Lat Joor muy ma jaxati kala ku mu ci doon jàpp nga te njàngat ci moom te fekk na booba yeneen doon sax ne xam ngeen xew ko xewoon ci Mbàkke Bawal ba mu jógee Mbàkke Kajoor ba tax mu kàddu ko foofu dem Daaru Salaam fekk na it booba tubaab yi amaguñ ak moom jote waaye ba tey ñu ngi am ci moom tuuti wóoloo ko mu daal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fekk na boobu murit yi gis nañu lu fees seen xol ci aw meloom ak jëfam ak waxam ak kàttanam ak ngëmam yàlla ak dëddam àdduna ak yeete bi mu leen di yee ak li muy def ci seen xol te xamuñu nan la ko ci defee te dara mën koo dindi te comme ko xat ba def ci sa xol gisatoo dara lu dul yàlla ak yonent bi sëñ bi amatoo ci àdduna ndeer faaleetoo sa mbokk faaleetoo dara lu dul gis yàlla rek xool ko teg ci sa bët mu du loolu la ñu di leen génnee di leen dóor ñoom ñi daanu jël li di taal ay fi ba dugg ci biir di yéeg ci kaw garab ba àgg seen yàlla fal la jiital seen bopp daanu faxasu jóg waaye buñ leen jàppee bu leen métital may ko seen i kër may ko seen i alal def leen li gën a tiis bu ñu dikkee di ko diis mu ne leen war ngeen rus loolu saaba yi ñëw seen i baay def nañ leen ba ëpp loolu nit doomu aadama gën na yàlla ñu fab si teg ko ci kaw boppam di ko siyee ba mu xar ñaari gaal lii gaal daanu fii bii gaal daanu fii te taxul kenn ci ñoom bàyyi diine te nga nekkoon wala nga wàññi ca dara te ñooñee kat yéene leen donn kon nag dina dégg ci kenn koo xam ne kii am na lu muy tawat wala lu muy jàmbat lu mbir tiis na ngeen ko def bànneex loolu le moo doon kon meloy saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon meloy gaa ñi nga xam ne tegoon nañ ko bët te gis ko te xam na mu demee ci wóolu yàlla ak bàyyi àddina ak bàyyi lépp jublu ci boromam ba mu dugg seen xol dugg goo xam ne moom na ko ba dara desuti ca waccalu ca dara adduna waccalu ca dara ndey waccalu ca dara bàyyi waccalu ca dara lenn lu dul yàlla ak yonent bi bañ gisee loolu ñu amee melo woowu tax boobu ñu saxoon ci melo woowu moo tax ñu doon noon jamono yooyu saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne kon gannaaw ñoom ñooy di téeri bàyyi ci diine sëñ bi nag ñu ngi leen roy القرآن dafa wax ne محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فيما هم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل suñu borom dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaañu àndoon ak moom jaar ci aw yoonam te di ko roy te di ko bàyyi mukk moo ne seeni mandarga lu fës la ci ñoom kattan bi nga xam ne mooy kattanu ngëm ci seen xol dafa feeñ ci seeni xar kanam ngir bari sujjóot bi ñuy sujjóot di jaamu yàlla yërëmante gi ñu yërëmante ci seen bopp ak wan gi ñu gën a wan gannaaw adduna ak bëgg gi ñu bëgg yàlla mu wane ne mandarga yooyu suñu borom saxal na ko ci tawreet saxal ko ci linjiil saxal ko ci alquran daañu ñu amee woon melo woowu lan leen ne ñooñu ñoo di seeni bàyyi ci biir ne tànk ñu dëggoon ci ngeen war a dëggaat ci ngeen war a jaar ndax suñu borom azza wa jalla bu mu sàkkee doomu aadama teg ko ci kaw suuf daf ko boole ñeenti noon yoo xam ne fu ñu toll guddeeg bëccëg ñu ngi xeex ak moom mu di bakkan daf koy xiinti lu mu bëgg te du ko xiinti lu koy jëriñ mukk mu di seytaane mi nga xam ne dafa njàng waxtu woo xamee ne bii def lu baax jot na mu di la ko woyofalal di dugal tàyyal ci say cër di la jox ay lay yoo xam ne moom nga war a lay ba bañ a def loolu le boo ko dëppee dëgg tàbbi sa jëf ja mu dugal gaawantu ci sa xol boo bañee gaawantu ba sellal jëf ja mu wan la sa bopp ne la yow mi mën jëf ji nag yaa gën nit ñi nga daal di fonk sa bopp daal di defe ne dara nga dootul koo dem dara mu di bànneex mu di àdduna ñoom di ñeent noonu yi nga xam ne ñoo def doomu aadama ci yaa yoonam mi mu jaaroon jëm ci yàlla ñu dogale ko te feeg notu leen ñoom ñett ba jaar ci seenam wàng lii du àgg ci boromam du mucc ndax Sëñ Tuubaa xam la ne jaam bi suñ toll war nay xalaat ëllëgam war nay xalaat ak mu jëm ndax nit dana farlu ci ragal yàlla farlu ci liggéey farlu ci jéem a xam li ko yàlla teg di nga def lu mu mën te lu tax mu xam ëllëg lan moo di mu jëm ndax gis nañu boroomi cër yu rëy boroomi may yu rëy boroom xam-xam yu bari ñu dem ba kawe
ba ñu ñëpp defe ne ñoo féete kaw ñëpp seen mucc di laa qadarallah wala tamha wal iyaadu billahi yàq loolu mooy li daloon ku ñuy wax Balaam ibnu Baura mooy li daloon ku ñuy wax Birsiis ndax Sëñ Tuubaa nee na fa'alatuhu daqiqatun laysat tara kayfiyatan laha alladi tadabbara yuliju fi leyli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama nee na jëfitu borom lu xarañ a xarañ lu sew la loo xam ne lii kenn mënu koo xam day dugal guddi ci biir bëccëg di dugal bëccëg ci biir guddi maanaam ak njëggalam daf koy dugal ci biir bàkkaar di sat bàkkaar di dugal ci biir njëggalam moom jaam bi ba mu koy sàkk kenn fekk ko ci kenn fekkiwu ko kenn dimbaliwu ko te la ko ca seet lay def te moom ëllëg moom tey moo xam li jaam bi nekk ci ëllëg kon nag nit ki war na ragal boromam war na ragal boromam tey seet lépp loolu woo xam ne yoon nit ci la mu jaar daana ko waxtaane ci kanam ci incha allah dama bi kon kon bi nee na war nay dugal ci boppam tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk mu di génn ko root foofu roox di génn ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret def yoo xam ne kenn xam ko dul suñu borom ndax bés boo xamee ne ñaari baaraam yi day tànk commencé na sedd ba yaram gi di sedd mu diis dem fekkali koo gis boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana wex wextan woo xam ne mu ne si koo gisaal ndax ñaari cosaane fa daje jëmm ji nga xam ne ban la ci suuf la dëkk waxtu mu dee xewee day dellu ñu di suuf ci ma dëkkoon roo nga xam ne minal mala illa ca aadamul malakut la bokk day dal di génn moom it jéem a dellu fa mu ñëwoon fa mu jóge woon muy asamaan ak mala la ca la guddi ca la guddi loolu moo tax doomu aadama bi di bokki bët yi di xool asamaan booba roo gi moo war a ñibbi fa mu dëkkoon jëmm ji itam war a jëm ci suuf moo tax muy diis dem moom la ñuy gas suul ñoom ñaar seenu teqali ko lu mat di xalaat la waxtu woo xam ne moo ngi tàmbali ne di génn dafa muy génne doomu aadama bi dana ci jaar ci jaar-jaar yoo xam ne dana mat fukki junniy jaar waaye yoo xam ne ban bu ci nekk dana yàgg ci moom ne junni at doomte gaawee na ci nit ñi ne génne ko bëgg itam foofu la mat ne xalaat daan bu na ba ci kanam daan wax lan la ab sëriñ di def ak lu mu mën waaye wax ñu yéen a xamee ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñu si ñëw nekk te xet li jaam ñi indi leen leeralal nañu jaam ñi ngóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam màgg suñu borom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak yi nga xam ne lu ko neex def lu ko soog mu def ci moom te dara di ko ca dëkk ndax bu fekkee ne jaam ñi nga xalaat loolu di xalaat taxawaayam ci kanamu yàlla tabaraka wa taala nga xam ne mooy almalikul jabbar nga xam ne laa mu àq ba li xekk bi lu mu xas ba àtte keneen dootu ko seet ala kulli shay'in qadir lu nekk la man dara tawu ko te ragalul kenn yéemul dara xeebul dara nguuram gi lépp topp suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu la fa laaj xam na ko xobi garab yeeg mu toll ak reen yi ak malaayika yi malaaka mu ci nekk li nekk sa xol ak picc yi ak yeneen janaa yi ak ndundat yi lépp bu ci nekk la ko tax a jot ak fa mu jëm ak nañu ñu jaag lam ca nam lépp di lu teew te suñu borom tàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu mag si loolu le kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku danga xam ne jaaxle googu mu jaaxle moo tax ñu wuti sëriñ bu mat sëriñ ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu saadiq daan ca àgg ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ naka noonu taalibe bi itam am na ay charte am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi mat teggin yi bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëggalam loolu nag ñu ci nekk bari di bari ngir yow man ko waxtaan wi dana war a yaatu li ci nekk rek moo di nekk am na ngant loo xam ne dafa dab ci fan yii ñu ngi am yére bi waxtu boo xamee ne yàggal nañu wax ci kaw rek dal di am ñu ak bopp buy metti ñoo ngi ñaan yàlla na suñu borom paafara amiin yaa rabbal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu te woon na tërbiyee jaam ñi maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom lépp luy waral ak texe bi ci ñoom mu dindi ko dugal ci seen xol lépp luy tax a texe moo di sopp yàlla garant bi ak sopp sëriñ bi mu xam la itam ne xet ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko mu wax moom ci boppam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp a ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara defe ba nga xam ne li mu bind ku ci yam nga jàng lépp
dara du la manqué ci sa zahir dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee xëy bi lim ci nekk lépp ba lim ci jóge jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi di leen xamloo bon boni jamono ak yàq-yàq ak pexey seytaane di leen ko wattandiko lool daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete daf daan joxe ay misaal yu bari du waare dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu bari la daañu faral di dégg ñuy wax ne bu mu nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu bari lenn ci mëdi bu mu ci baree di dem te duñ leen xam dawa ñu noonu ñu def ñu mbëri làmb yi daan def boobu moo di watu ay tax ak jiri ak ay faaraara yooyu ne waaye buñ demee ba tori xam ngeen ni àll gànnaar mel ñu réer fekk nag sëñ bi mas naa taxal lu matt mu bare jëkk ci ba benn gis jant soog mu dajal ñu ko ci pénc mi ne nañ ko taal biñ ko taalee jëneer ba réeréeréeréy ba fotoon di ko seen bu jël daataan jot gaa ñooñee watu woon wati fi yooyu juróom ndër yi ak si gis ma si biñ nuyoo muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def te it yar jaam ñi ak yéeneen rek moo ko ci dugal bu mu leen laajee ne leen mu yéen na ngeen def ba ñëw ñu ne noonu de dañu ñu loo nag daañu sàggal ñooñu le mu ne na ngeen def nag ba xam béréb bi ñu ne ko nun de safar woowu ñu taaloon mënu gindi mu dañu leen ndaxam fépp ci réer safaraa lay gindi fu mu koy waxee benn lu mel ni munk dox ca kaw tubba ñu defee na munk la biñ ko dóoree ba mu daanu dee ñu xool ko nag ci kat ci ndax la dund mu ne ndaxam lépp loo bëggul ko la jaawalee moom du ko niru loo nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ci niru ay nit yaa ñoom a bokk al mar'u ma'a man ahabba loolu lépp ngi def ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooy boppam ndax jëmmi doomu aadama lu yàlla diisal la def na ci biiram lu diis lu am solo waxtu bu ko jaarale fu mu warul a jaar tooñ na yàlla tooñ bu rëy ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey bind jëmm ji mu doon jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ca xel def ca xol boo xam ne ndabal xam yàlla la di ndabal leer nit ci walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la jëfandikoo ko ci loo xam ne lii naqari yàlla la tooñ na tooñ bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci yàlla kon sëñ bañ na kuy nuru ku sàggan bu jógee ci loolu taalibe bi xam na war na xam ne xàq sëriñam lu diis la ci moom te mënu koo matal mukk mënu koo matal tax sëriñ bi ab taalibe du alal ci moom du alal ab liggéey la ab yen la ab coono la képp koo xam ne jàpp nga ko alal bu keroogee da nga xam ne njuumte la ndax am na sart yoo xam ne képp kum dajewul ci yow boo ne dee addiyee lekk ko bu keroogee te amuloo añ boo fayee ñàkku gor woowu nga lekkoon da nga am tiis woo xam ne da nga rëcc goo xam ne rëcc du ko mën a weesu bu fekkee ne rafet njort la ci dugal wala da nga woyefal mbiri yàlla wala da nga gàtt xel wala da ngay toppandoo ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi amuloo añam ëllëg yewi woo ko mu seeti feneen nga gàllankoor ko ba yowmal xiyaam amuloo loo ko fayee bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow dana jël xàqam ci yow de ndax sëriñ Tuubaa wane na ci Masaalikul Jinaan sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel sëriñ bu mat sëriñ taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko lay male du ko campagne du ko propagande suñ ko sañ a campagne mooy mu leer ko ne moom rek moo mën a yëwénal mbiram te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxee mukk loolu yërmandeem dina tax mu xëcc ko waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam
ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo taggee beneen sëriñ fi moom mu naqari ko lu waay baax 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 boo ko taggee fi moom donte moom xamal na ku baax la it mu naqari ko waxtu woo xam ne ni wacci nga ko fa dem wuti feneen mu am naqar nee na nag kooku ay ko